bilan wu accident bu 6 kilo gënati naa yokk jóge na fanweer ak juróom-ñeenti nit dem ñeenti fukk nit boobule xibaar gouverneur bu région bu Kaffrine William Mané moo ko xamle ci benn communiqué ndaxte kat kenn ci fukk cas yu grave yi ñàkk na bakkanam ginnaaw bi ñu ko doon transféré ci Dakar jamono jile kat si ñu jot a génn àdduna fanweer ak ñaar yi daanaka seeni mbokk récupéré na seeni corps yi mu des juróom-ñaari corps bu ñu sukkandikoo ci commission d'accompagnement yu victime yi. réaction gouvernement bu Sénégal daanaka xaarandiwul ginnaaw accident bi amoon fale ci 6 kilos ci région bu Kaffrine te fanweer ak juróom-ñeenti nit daal di see ñàkk seeni bakkan ci noone premier ministre bu Sénégal Amadou Ba daal di jiite conseil interministériel ak acteurs yi transport yi ngir ñoŋal lii di dem ak dikk bi ñaari fukk ak ñaar mesure la ñuy xaatim ci yooyu les dogal mun nañu jàpp transport interurbain diggante 23h ak 5h du matin fukk ak juróomi at. lu ñeel ci wàllum pneu Amadou Ba di Eliman jëwriñi di sas ay ñoñam ci diir bu gàtt ñi daal di ko indi benn projet de tech ngir tere lii di importation pneu occasion yi sakku nay itam ngir ñi sànc ay centre de contrôle technique ci région yi ci wàllum interdiction yi dootuñ ko nangu transformer ay auto yu marchandise daal di koy def muy transporter ay nit ci beneen wàll wa Versailles ak porte bagages yi supplémentaires yi bëggatuñ koo gis fii ci mim réew accident yi daanaka li koy sabab bokk na ci comportement nit ñi moo waral gouvernement gi daal di opté benn révision de limitation d'âge pour obtention permis yi 25 ans ci interurbaine yi 23 ans yu marchandise yi état bu Sénégal ba tey di wéy di construire ay infrastructures de haute qualité waaye noonu la accident di gën di wéy ci tali yi at bu nekk lu toll juróom-ñaar téeméer ay nit. donc ñu ngi fi vraiment damay wax ci président de la République dégg naa 22 mesures yi mais bon alhamdulilah su fekkee 22 mesures yi mu ngi appliqué ñu ngi sant yàlla mais am na benn mention def ma xaw a jaaxal tuuti mooy horaire bi mu ne kenn du dawal entre 22h et 5h du matin je pense que balaa état mu jël décision yi da war a concerter tous les nu mu tudd sax ku nekk ci kaddu yi moo nekk transporteur ak consommateur yi parce que am na ay décision boo xamante ne il faut que ngeen toog ngeen waxtaan loolu moo gën mais boo léegi yàlla baax na en tout cas ñu ngi ñaan ma ngi bëgg te ngeen ñaan kii sénégalais yi boo xamante ne gaañu leen ci transport yi ci accident yi incha allah. parce que su ma waxee kii bi 22h bi dafa xaw a métti parce que am na ay consommateurs yi su demee Tamba ñëw fii xamu leen fu mu dem pour fanaan donc yéen xam nga distance yi dafa xaw a métti am na tamit dañuy ñëw jël analyse médicale rek delloowaat léegi président soo defee mesures yi consommateurs yi boo xamante ne am na fu mu dem ci Dakar fan lay nekk fan lay fanaan fan lay dem donc loolu moo tax ma ne il faut que ñëpp ñu ñëw toog waxtaan et puis ñu xool vraiment loolu mën a ànd ci dëkk bi. am na tamit soo waxee 22h 5h je pense que transporteurs yi yëpp day dem benn heure loolu tamit oto bi day bëri ci tali bi ah léegi si oto bëri ci tali bi tamit risque de accident la donc loolu moo tax je sais que accident bi daf ñu bett mais ba léegi il faut que ñu wàcc suñu bopp ñu toog tranquille ñu waxtaan ñu xool vraiment intérêt yi yëpp intérêt état intérêt transporteur ak intérêt citoyen yi. naaw ab jàpp bi ñu ko jàppoon journaliste bii di Pape Alé Niang day wéy di desandi ci kaso bile donte wérgu yaram mayesu ko waral ba coalition sénégalaise des droits humains di waanaam ñëpp ñuy xeex ci yëm ci àq ak yelleefu doomu aadama addu ci ab communiqué bi ñu génne ci talaata bile. ci communiqué boobule coalition bi mu ngi ñuy xamle ak 20 atu carrière kii di Pape Alé Niang ci journalisme li ko doolee ci émission télé rajo ba ci reportage yi mu doon amal ci Sénégal ak ci sous-région bi ak interview yu am solo yi mu am ak autorité yi te amul benn parparloo gannaaw ab liggéey bu mucc ayib waraloon moom sax moo muy joxe ay xibaar yoo nga xamante ni ne
bëri na ci ñoo nga xam ne ñoom dañuy préféré di ko nëbb. coalition bi di fàttali ne jàpp biñ jàpp Pape Alé Niang dafa ñëw gannaaw ay jiixi jaaxa ci démocratie wu Sénégal ndax jàpp yu bëri yi ñu nemmeeku jëmale ko ci woy politique yi ak ñi ne ci association yi ba ci youtubeur yi gannaaw bi ñu waxee seeni xalaat. coalition bi di sàkku ci ñu mu gën a gaawee ñu libéré kii di Pape Alé Niang. ñu fàttali leen ne Pape Alé Niang ñoo ngi ko tegoon loxo le 6 novembre passé te ñu koy toppee jàllale ay xibaar te amu ci ndogal yor ay documents administratifs ak militaires yu jaarul yoon ak joxe ay xibaar yu dëgguwul te mu mën a laal institution yile. gannaaw ab jàppam Pape Alé Niang daal di amal ab xiifal waral ba moom mile sax mu dëkk ci diggante prison ak hôpital yu Dakar. juróomi équipe war a teewal Afrique ci ñaar fukk ak juróom-ñetteelu édition wu championnat du monde lu jëm ci wàllum handball ci góor ñi mu di réew bii di Égypte, Cap-Vert, Maroc, Tunisie ak Algérie. juróom-ñeenti dëkk war a dalal compétition bi war a boole fanweeri équipe ak ñaar ñu xaajale leen ci juróom-ñetti groupe bu nekk war a am ñeenti équipe. Tunisie di équipe bi ëpp ay raw gàddu ci bile compétition ci Afrique ak fukki trophée moom mu ngi bokk équipe bii di Danemark nga xam ne moom moo tegale ñaari yoon di jël trophée bile yu mujj yi ak Belgique ak le Bahreïn. ndorteelu compétition bi ñoo ngi ko war a amal fukki fan ak benn ci weeru janvier mu jeex ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier. réew yii di Pologne ak Suède ñoom ñooy dalal ndaje mi le képp ko nga xamante ni gagné nga championnat bi le jëm ci wàllum handball ci góor ñi moom day daal di qualifié ci Jeux olympiques yu Paris 2024.